tey moom ci tool yi la ñuy soow ci tool yi la ñuy endurance ci tool yi la ñuy njaabu golo ci tool la ñuy def lépp yàlla Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou moo woote tey laay appi ava ba ngeen tiit aca mbër mbër ay jàmbur Mbacke woote de wallaay sa buri ndëkte mi yaatu na de Baye Fall kontaan nañu de waa ne Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou nañu yokkal hectares yi liggéey bi dafa tuuti ci Baye Fall yi benn fan lañ fi am mu commencé jeex nañu yokkal hectares yi nga xam bu ñëwee dañuy bàcc bay bëgg a dee géeri roñ gerte roñ ngooñ am ngërëm waaye liggéey bi daa tuuti waaye wala tuuti waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. c'est Abdoulaye Diop. asalaamaaleykum mbokki groupe Sakko Xam Sa Diine ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ñu jàmm di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñi ñun ak yéen saxal ñi ci yoonu njub Cheikh Abdallah sa vidéo bi bokk na ci vidéo yi nga xam ne raglu nañu lool nga xam ne jàpp naa ne képp kenn koo xam ne yaa ngi dese sa xel boo gisee ñu mel nii da nga leen yërëm waaye da nga am ñeewanti ci ñoom waaye di nga mere lool ñi nga xam ne ñoo leen yóbbee lu mel nii xam nga nit ki comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee moo bind doomu aadama ci melokaan bu rafet fi ahsani taqwiim waaye doomu aadama boobu mun na dem ba yóbbu boppam ba bokk ci ñi gën a suufe summa radadnaahu asfala saafiliin la sakk doomu aadama ak melokaan bi ko yàlla jox ak xel mi jaadu ci moom bu fekkee ne xelam kenn jëlu ko da ngay xam ne ëpp na lii waaye léeg-léeg boo yeddee ñii yedd ñi leen ko yóbbee ndax damay wax ne Sénégalais yi ñu bëgg lu baax lanu ñu bëgg diine lanu waaye yàlla moo ñu nattoo ay nit yoo xam ne jiitu nañ fi walla sax jiitoo ni fi waaye ñëw nañ ci diggante bi nax leen ci turu diine yombalal leen aljana jël aljana def ko seen moomeel ba am na ci ñoo xam ne rawat na kuréel bii seen waajil bi bokk na ca la mu bind texte baa ngi doon daw fan yi yëpp mooy ñi nga xam ne dañ koy liggéeyal te duñu jaamu yàlla danañu sonn fii waaye duñu sonn fale subhanallah benn bi de moom dëgg la mooy danañu sonn fii lool ndax ñi nga xam ne dañ koy liggéeyal te nanguwuñu jaamu yàlla wallahi sonn nañu lool ndax lii de coono mënu koo raw ay nit yoo xam ne dañoo mel ni sémmañ rek njëfandiku lañ ci borom bu bëggee dagg ñoom lay jëli daggee bu bëggee xar ñoom ñoo lay jëli xaree bu bëggee yàq ñoom lay jël yàqee ñoom daal yàlla bindul leen ngir ñu noppalu yàlla da leen a bind ngir ñoom te yàlla kat li mu ñu waxoon dafa leer binduma nit ak doomu aadama lu dul ñu jaamu ma moo tax waxtu woo lànkee loola boo lànkalee sa morom di nga nangul sa borom boo lànkalee sa boo lànkalee sa morom di nga nangul sa borom waaye waxtu woo lànkalee sa borom nag nangul sa morom loo xam ne sa borom tegul la ko xam nga yàlla de waxul ñi ñu lekk suuf yàlla waxul ñi ñu lekk suuf
ndax suuf bokkul ci li teey ci jëm ci lekk te yàlla daf ñu sant ñu lekk lu teey waxul ñi ñuy xëlangu ci suuf si di këlañi nii waaye dégg ngeen fi mu ko daanelee moom nee na loolu yëpp dañu koy def ngir sàkku ngërmande diw te yàlla daf ñu waxoon ne nanu sàkku ngërmandeem moom wax xamal ñi ne yàlla ak yónnentu ñoo gën a yeeyoo ñu gërëm ñi bu fekkee ne nag gëm nañu yàlla bu fekkee ne gëm nañu yàlla kon sàkku ngërmande yàlla moo gën a jaadu ci ñun te moo gën a nekk ci ñun moo nekk warugar ci ñun sama nijaay Malick yàlla na yàlla sàmm ko daan na wax ne Imam Malick Cissé mu ne ku toppul njool màkk topp njool mànki ku topp sunna sonn wallahi ñii sonnoo nañ wallahi ñii topp nañ njool mànki ndax lii njool màkk du ko def loo doomu aadama waaye njool mànki nag mun na koo def ci xelam doomu aadama moo tax duma dëñ di ko wax nanu dimbale nit ñi liibare leen ne xamal leen ne sàkku ngërmande diw wala mbaay diw wala maam diw joteewut ak sàkku ngërmande yàlla dara baay diw mu mu mën a doon maam diw mu mu mën a doon bu la gërëmee te fekk na yàlla gërëmut la toskare rek la lay jural te ñu gën a bari ci ñii di sàkku ngërmande doomu aadama yii dañoo bàyyi li leen yàlla sant dañoo bàyyi it li nga xam ne moom la ñu waroon a sàkku ngërmande borom bi tabaraka wa taala moo tax di nga ci da lay métti nag ndax nit ki am xol bu tàlli ci liggéey nangoo liggéey bu ñu laajee xaalis mu nangoo joxe xaalisam waaye lenn moo ko yàq mooy yéene bi mu am ak wax ji mu koy àndalee ndax yéene ba xol la mun nañ ko àtte waaye ki ne man de maa ngi def lii ngir sàkku ngir mande diw bu boobaa mun nañ xam ne loolu la yéene te dégg ngeen vidéo bi Cheikh Abdoulaye dugal léegi waa ji li mu kebetu yëpp ba mu paree ngërëmal diw rek la lay jaaxal nag mooy diw ma ñuy sàkku ngërmanam deena bu yàgg ah diw ma ñuy sàkku ngërmandeem deena bu yàgg te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamaloon nañu ki dee mënatul jëriñ ñiy dund lu dul loo xam ne balaa muy dee la ko fi defoon doom ji nga jur mu baax balaa ngay dee nga fi jur doom kanaa boog ba mu des waa jañi waxoon ne sëriñam ba jur na juróom-ñeent fukki doom ak juróom-ñeent dee ba am nangami at ñëwaat juraat fi beneen doom kanaa kooko de moom xañ ne moom dem na dee na ba pare ñëwaat commencé di jur doom càncaay fa la yem waaye ñu continuer ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu waxoon moo xam sadaqatul jaariya bi ngay def jàkka joo fi tabax la ay garab yoo fi jëmbat la ñuy meññ yoon woo deferoon la ay teen yoo bënnoon la ila axiri yëpp bi ngay dund nga ko fi def waaye du mukk bi nga dee ki dee jeexal na ñun ñoo koy jëriñ te liñ koy jëriñee mooy ñu di ko ñaanal yàlla waaye ku dee ba pare nga toog foofu di sàkku ngërmandeem ku dee ba pare nga di ko woo ci ay problème ku dee ba pare nga taxaw di wax lu ne ci moom wallahi xel fekkewut ko waaye li ma waxoon ca audio bu njëkk bale mooy ñi leen ko defloo ñii yóbbee seen xel lu mel nii ñooñu kenn du ñoom wallaay fu ñii taxaw fu yàlla la mbugalee ñii dana mbugal ñi nga xam ne it ñoo leen yóbbee lii ndax dañ leen a woo ci turu diine dañ leen a nax ci turu diine ñu dem ba jàpp ne ñoom lii si la seen yoonu aljana nekk
ñu bindal leen ko ci seeni texte ñu mën koo bind yëkkati ne lii li sëriñ bee ko wax ni ko sëriñu Bawal waxee nag noonu la ko Saa Faas waxee Saa Faas moom dem na bane moom nanga ko bëgg rek dem aljana waaye Saa Saalum it wax na ko di Saa Saalum fàtte naa nee na moom itam ku ko bëgg rek wala nga gis ko te nga dem aljana ay nit yuy woote ci diine di jël lii ak yàlla fi mu teg aljana leeral ko ci alquran ah waaye ay nit yu ñuy wooyee kilifay diine ñoom ngay fekk ñoom ñu jël aljana moomale ko seen bopp ba ñii naan su ma la gërëmee da ngay dem aljana ñii naan soo jàppee ci sama yoon yu ma indi da ngay dem aljana ñii naan soo ma gisee bis sàngam da ngay dem aljana ñii naan soo ma bëggee rek da ngay dem aljana ñii naan soo ma liggéeyee da ngay dem aljana ah xam nga loolu nag bu fekkee ne nit ki dafa judd ci environnement bu mel ni Sénégal nga xam ne li ci gën a bari diiney folklore la diiney folklore joo xamante ni kenn mënul laa wax fu mu toll waxuma la folklore bi mais loraange gi ci nekk di woote woo diine waaye di lor ay nit say bokki nit xëy baare mbeddu lëmm oto du jàll seret du jàll nit kuy doxi soxlaam du fa mën a jàll ndax nit ñaa ngi fa bëri te nit ñi daf ci am ñoo am xam ne am nañu kersa pour jàll ci mbedd yu bëri nit yooyu xëy takk say rajo ba diggu guddi ngay tànqal nit ñi ci koñ bi loolu yëpp bu ñu la waxee lii lan la nga ne diine ah loolu diine jël la diine islam santaanewul loolu moo tax ñun waa Sénégal ci Abdullah wax nga dëgg war nañu jàngale lu ne waaye tawhid rek lañ war a jàngale léegi du fiq du leneen ay waay nañu jàngale ji tawhid moo gën a nekk farata yes brother thank you nañu jàngale tawhid ndax lii ku am tawhid mucc ci ku jàng tawhid xam ko rek mucc ci lii ndof gi ci penc meeg naxal gi ci diineeg lépp réeree tawhid la rek yal na yàlla leeral sunu xel te yàlla saxal ñi ci alquran ak sunna musal ñi ci biddaa musal ñi ci shirk musal ñi ci lépp luy xuraafaat ñaari audio yooyu maam Binta sunu maam bi dugaloon yal na yàlla sàmm ko sàmm ustaas bi ko doon jàngale muy ustaas Atoumane Samb mu jëm ci wàllu njabeer tey dama noone sax ci loolu la ñu war a waxtaan waaye gis nga ko vidéo bi ñëw na far yóbbu man li ma programmé woon yëpp ndax boo gisee ay nit ay ndaw yoo xam ne tey dañoo waroon a nekk seen yaakaaru askan waroon a nekk seen yaakaaru réew waroon a nekk seen yaakaaru famille yooyu yëpp duñ ci remplir benn ndax lii képp ku mu nekk ci sa xel ku mel nii du doon ndimbalu réewam du doon ndimbalu famille du doon sax ndimbalu boppam dégg ngeen Cheikh Fall am na audio bu ma fi dugal muy nettali mbokk moo xam ne nii moom bi muy dem ci seen daaray musiba yooyu mooy li ñuy woowee daaray tër bi daara joo xam ne doo fa jàng dara nga nekk fa ba am ñeent fukki at ka nga fa nekkaloon guddeeg bëccëg nga di ko liggéeyal la mu la naxee mooy jël benn xale boo jigéen boo xam ne xaj ne sax bàyyee moom itam moo ko jox addiya mu ñëw jox la ko na la kii takkal naa la ko est-ce que sëy yi sax wér na est-ce que sëy yi sax wér na faw ñu lijjanti loolu ndax xale bu jigéen buy dund baayam di dund ñu sañ koo jël rek may la ko noonu ñenn ñi di ñu tàggu sax seeni waajur ya waajur wu dof woo xam ne moom itam jël na benn xale bu jigéenam rek dem joxe ko ca kër maam di wala kër baay di mu nekk ca wana ya di liggéey di mooy raxas mooy fóot mooy togg lépp man li may jaaxal mooy yooyu yëpp ñi koy def dañuy wax ne aljana lañ bëgg te ñiñ koy defal seeni doom yi du ñu def yooyu yëpp
mu mel nit ñoom daal seen doomi kon ñoom am nañu aljana ba pare wala bëgguñu aljana boobu. yal na yàlla sàmm ñu. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulilah texte bi nag nga xam ne moo ànd ak audio bi nga xam ne sunu mbokk Cheikh Mbacke Diop dugal na ko texte la boo xam ne daanaka sunu waxtaanu tey wii moo nu ko àtteel sax boobu. borom bi tabaaraka wa taala daf ñu nettali li yahoot yi ak nasaraan yi doon wax kenn ku ne mooy dem aljana waaye moromam du dem aljana. borom bi tabaaraka wa taala nag ne loolu de seen yéene la seen mébét la waaye bu fekkee ne li nuy wax am na nanu indi firnde. mu ne dëgg nag li am mooy képp koo xam ne jël nga sa bopp jébbal ko borom bi tabaaraka wa taala gis nga de balaa man aslama wajhahu lillah danañ ci ñëwaat lu am solo la. bi nga ko defee ba pare wa huwa muhsinun nga rafetal falahu ajru inda rabbihim sa pay mu nga ci yàlla fay ki yàlla nag nga ci ëpp doole moom mooy aljana yëpp lay yóbbaale nag lépp lu baax waaye aljana daal mooy fay ga dëgg ndax kat képp koo xam ne yàlla dëddale na la ak safara jox la aljana ñooñu kooku mooy ki texe gu mag lii nag mun nañ ko jàngat bu am solo mooy ñun ñëpp bu ñu fi nekkee kenn ku ne li mu nekk mooy dëgg. alquran àtte woon nañu alquran noon nañu bu ñu wuutee nanu dellu ci téere borom bi tabaraka wa taala nanu dem ci hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñu fi fekk jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon wax dëgg yàlla lii xew ci groupe WhatsApp bi àtte la mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw di défendre seeni mag di défendre seeni tariqa di défendre seeni kilifay diine nee nañu ak ñi nga xam ne ñoom li ñuy défendre lenn la mooy kitaaballahi wa sunnatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. ñooñu de ku leen waxul leneen wax dëgg yàlla ñaana leen yàlla ñu sax ca la ñu nekk. beneen bi ci des mooy aaya bi dafa wax ne man aslama wajhahu ku jébbal yàlla boppam kon génnee na ki dem ci nit jébbal ko boppam ni yoonu bawal. pour nga bokk ci yoonu bawal da ngay dem ne nit jébbal naa la sam bopp adduna ak àllaaxira. pour nga bokk ci yoonu tijaani da ngay dem nekk taalibe diw jël ndigal ci wirde salaatul fatih. kon wax dëgg yàlla mbir mi leer na de. pour nga bokk ci alquran ak sunna nag mooy da ngay topp alquran ak sunnatu rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko jëfe te lii la ñu yàlla waxoon waaye lii mooy dénkaane bi ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyee woon ci hadisu Irbaad ibnu Sariya bi mu wonee ne ku dund ci ñoom saxaaba yi te am na ñu ko fi jot a fekkee ndax am na ñoo xam ne balaa ñu génn àdduna xaajoo bi commencé na kuréel yi commencé na yonent bi waxoon leen ne waxaale ñu ko ñun ñii ku gudd fan di nga gis tàqalikoo bu bare bari saxaaba yi du ñu mos a bàyyi lu ñu war a laaj te laaj li ñu waroon a laaj ñun bu kenn ku ne boo toogee naan man su ma fekkoon yonent bi naa ko laaj nangam a nangam gëstul saxaaba yi laaj nañ ko bu yàgg bu fekkee lu yitteel diine la. saxaaba yi ne ko bu boobaa lan moo ciy pexe mun a jàpp ci alquran ak sunna rek fa sa yara ixtilaafan kasiran fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa ar-raasidiin
jeex na jeex na ca beneen riwaaye ya mu ne xeet wi danañu tàqali ko yu bare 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 ba àgg ci juróom-ñaar fukk ak lu topp ñoom ñi doon laaj doon ñi laajaaleel ñu ne bu keragee ban kuréel mooy bi nga xam ne moo ciy mucc mu ne leen ma ana ali wa ashabi mooy ñi nga xam ne la ñuy nekk day dëppoog li ma nekk tey man ak samay saxaaba kon na kuréel yëpp xool seen bopp képp koo xam ne am nga ku lay yoonalal ci diine jii lu dul yàlla ak yonentum na nga xam ne jógee nga ca kuréel bi yàlla bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax moom képp koo xam ne nag sa diine li ngay jaamoo yàlla ci jëfu cër yi ak sa pas-pas wuuteewut ak jëf yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabaam muy sa jaamu yàlla waaye sa pas-pas amul benn pas-pas boo xam ne wuutee naa ak pas-pas yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam yaa nga ca kuréel boobu ak foo mën a nekk nag ak noo mën a wooyee sa bopp kon bokk nga ci kuréel boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne ñiy mucc mooy ñi nekk ci li ma nekk man ak samay saxaaba yal na yàlla boole ñi ci te saxal ñi ci lii mooy alquran leer na nañ borom bi tabaraka wa taala leeral na mbiri kon kenn ku ne na nga def na nga xisaab sa bopp xoolal sa jaamu yàlla li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamut ko diglewut ko santaanewut ko defut ko woon moom ak saabaam la ngay wooye jaamu yàlla loolo nga sànni ci àll moo xam tariqa boo jëloon la moo xam jébbal goo jébbaloo sa bopp doomu aadama la moo xam ndigal loo ñaane woon ci diw la moo xam turu yàlla tur bu ñu naan turu yàlla bu ñu la joxoon ci secret la yépp sànnil ci àll te dem jàpp ci alquran ak sunna moom du lépp loo xam ne moom ñëpp ko bokk jullit yëpp ko bokk alquran ak sunna lépp loo xam ne day ñëw ci xeetu jaamu yàlla ñi ko woowee jaamu yàlla ñu ne kuréel sàngam moo koy def waaye kuréel sàngam defuñu ko wala ñu naan la ku ko bëgg a def da nga ciy ami ndigal sànnil bokkul ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale de yonent bi li mu jàngale képp kuy julli rek am nga ci ndigal wax astaghfirullah laa ilaha illallah salaatu ala nabi loolu jarul ñaane ndigal amul kenn moomul ko yàllaa ko moom jox ci ndigal jullit yëpp waaye jébbal sa bopp doomu aadama loolu bokkul ci diine moom loolu moom génn diine ji la ñooñu moom ñoo gën a jara tiital quoi ndax loolu moom génn diine ji la ndax képp ku jàkkaarloog doomu aadama ne ko jébbal naa la sam bopp adduna ak àllaaxira loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi ut nga yàlla ju bees yal na yàlla saxal ñu ci alquran ak sunna salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu